sa profil mbaa sa couverture def ko sa profil mbaa sa couverture wala sa profil ak sa couverture def ko sa profil ak sa couverture sa profil ak sa couverture def ko sa profil ak sa couverture. Bienvenue à tous les téléspectateurs de la 2STV, la première chaîne de télévision privée du Sénégal. Bienvenue encore une fois dans l'émission de Rue Aroumbed, l'émission qui illustre les bienfaits de la rue à travers le b-boying, le graffiti, le MCing et le DJing. Mesdames et messieurs, bienvenue. Waxoon naa leen ko ci njëlbeen Dip Doundou Guiss Malawaay Moore bis ni ki tey voici la toute nouvelle mixtape sortie et qui fait des ravages partout dans le Sénégal. Mesdames et messieurs, ce gosse a du talent et du potentiel. On dit généralement Pape Sidi da ngay faral boy bi, mais c'est pas vrai. Dafa mun rap et ça je vais vous le prouver dans les secondes qui viennent. Alors qui vont venir Dip maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay mais. déwén si baal ma. oui baal naa la baal. dana plus que chrétien la mais baal ma rek. yàlla na yàlla boole jégal. waaw ñoo bokk yàlla. mais waxoon naa leen ne dafa mun rap ñu ngi nuyu waa Reptile Music yi ñu seetaan yëpp ñi fa nekk ci waañ bi di job. Bientôt vous allez les découvrir le grand public. me poser la question en direct nga répondre mais doo répondre comme man ni may waxee mais da ngay rap mun na nekk. waaw d'accord nga pare ngeen yéen ñuy seetaan xool leen bu baax ce qui va se passer c'est juste phénoménal c'est fabuleux luy Dip ak lu tax Dip. yeah man la Dip bu Doundou Guiss depuis Grand Yoff represent Reptile Music booy bu ndaw rappeur bu mag teg ci lucide le futur xam nga góoma am the new shit waxal sama noonu ne pare naa sama vrai nom we c'est Dominique Pereira dee bi i bi pee bi may maître bi jàngal pee bi Dip ci sama tur la jóge du takkale non du pee mi. loolu moom mooy sa question par rapport ak luy Dip ak ku dul du tax Dip voilà léegi la deuxième question que j'aimerais poser mooy wax ñu tuuti ci sa début carrière ak lu la dugal ci rap. yeah man dama yàgg bëgg rap xaw ma sax kañ laa dalee rap depuis ba may xale laa ko fooye sama gàlle maam bañ may wéyloo ay sowu daara jeeg fi bi yees ñi fi njëkkoon ne te daan ko def xam nga rek ki ñi yees mais 2009 laay soog a yëg ni dinaa nekk rappeur exactement 2009 laay bind texte rappeur 2010 ma dajeeg Souzy King ñu formé Timba 2012 ma dem ak moom Doundou Guiss ñu formé Reptile Music Moore wala waay man la waay c'est pour la première fois que vous voyez ça alors Dip une autre question mooy naka nga gisee hip hop Galsen yow. rap Galsen dafa nekk mbir mu jaxasoo te lu jaxasoo boo si duggee dalay jaxasee mais du tee ma joxe point de vue ci interview bile game bi demul te gis nañ crew yu ne dañ lay def rappeur bu mag te amoo album gis naa fi 20 ans de rap benn album dañuy wax duñu job fi mooy Galsen mooy ñi booy di roy style gangster relève di xaar te ñi tëlle duñ fi jóge international laaj na leneen lu dul bii game wax ko samay MCs ak samay DJ game bi laay taal ak sama essence sama briquet. dégg naa ñu ne Dip moom mooy Dominique Pereira dégg naa yow sa début carrière da nga ci doon sàccantu di rap ci ay sonneries portable est-ce que mën nga ma rabal loolu. yeah loolu dafay fàttali sama benn bro quoi. waaw vas-y. ok yeah. li ma dugg si rap su ma koy wax tey du jeex meen dañuy yem rek si lu dul mës a deñ meen Marozik dem Los Paris Saint-Germain Marozik dem Los Parc des Princes men aka Omar Bari li ma dugal si rap joué ni su lu bëri kóoram laa njëkk a freestyle si ay bitu sonnerie gàllem laa daan bindee texte yàgg tànkal tantami loolu fale ko ma wax ko ak nu mu fa mënti demee rap rek a xam li ne si man ak nan laa koy génnee loolu rek a ma si dugal te loolu rek a ma siy bàyyi c'est donc sama life ak ñi may get everybody foog siw foog clip foog jeez foog money rap real showbiz deuxième la man. ñu ne rap bi affaire bandi la nag loo leen di wax affaire showbiz affaire hip hop c'est des trucs de voyou. dégg daal dëgg la ni rap daa xaw a industrie liggéey bu leer rek tax ba mu doon fi industrie ñeneen ci génn ñeneen ñi nee nañ dañ leen di siis pour niggas yi génnee si jeez faaw ñu koy génnee ci street bi avant tout Sénégal du dëkku rap kese te rap du pee nigga daa topp si rang kese ba tu undu bu nit ñi di xoolee rap lañ fi nar a dindi comme niñ dindee kole rap mais rappeurs yi ëppul fii dañ xawul fokkale nag ñëpp a war a génnee ñëpp ba mel ni chorégraphie respecté ma concurrence dans sa doole la lépp a war a nice ni dëm ak docteur di chorégraphie def ko sa profil mbaa sa couverture mais Samba est-ce que mës nga gis lii ñu gis tey Grand Yoff mais fii gëm nañ Dip de xoolal mbuu caambuu ji mbaa caambaa ji paa yi ak mère yi ñëpp a génn xoolal filmé fi à partir de là tourne-toi on dirait un album et le Sénégal dit à l'unanimité man ñi ma xam ñi ne Ibo ñi ne mixtape bi dafa nice wala ñi ne Dip dafa mën a rap mooy ay nawleem ñi nga xam ne ñu ngi ci hip hop bi ñoo koy xool ne boy bi dafa mën rap il a du talent il a du potentiel
Boy de par la taille, mais de par l'écriture, le gosse, il est phénoménal. Il a des lyrics de punchline qui te percent les mains. Par exemple, j'ai aimé quand il disait que mes questions, Google ne peut pas y répondre. Samay laaj, Google mënu ko tontu. Par exemple, tu peux taper Google dans Google et ton ordinateur aura une crise d'épilepsie. Direct, Rajwan. Et c'est lui qui revient ce soir, mesdames, messieurs, pour chanter avec nous. On est en funny dans Grand Yoff, hein, Gazelle, ñu ngi Gazelle, dañuy fo, dañu nekk suñu émission, lu ñu neex la ñuy def. On s'en fout des règles de la télévision. Ñun dañuy rap acca. Am na lu mu waxoon fii nee na yaakaaruma si kenn rabal ma dégg. Gars yi ku mën a téye baag mën nga baag ah. yaakaaruma si kenn waaw bëgg frontière kaana ni mexicain su ma toog ba xalaat ni mënu ma si génn ni nga dooma raw te dum la wan ni maa ngi dem yee yaakaaruma si kenn ndax kenn du séddoog man bàkkaar yu ma fi def kenn mënul fen ba du fen fu nekk naan di tee wala tuma laabe bekki maam bi lay jiitee waaw booy yaakaaruma si kenn waroo bokk ak ñoom joom dekkal ki leen di fay ndax ñi tekkiwul ñooy yambar yu mag yi tey bul nangul lab si say rongoñ demal nga jàngi fay yee booy yaakaaruma si kenn li dëgg la li dëgg la alors Dip fii nga juddoo fii nga yaroo fii nga màggee fii la ñu la fekk fii nga fekk baax bi ngay juddu fii la baax fekk nga nekk jeune nekk di jàng ba mu yàgg ngay di hip hop mais am nga ay potentiel yoo xam ne mën na la permettre nga nekk si nga occuper le devant de la scène si hip hop Galsen. C'est quoi si hip hop Galsen d'abord hein parce que ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg da ngay yóotu li ñëpp di yóotu rek. Ça fait très plaisir de te retrouver dans l'émission hein, mais parle-nous un peu de ta carrière. Quelles ont été les amertumes? Boo nekkee nit bu nit ñi xamul pour ñu accepter la, c'est très difficile. Comment ça se passe dans le hip-hop Galsen ak yow? waaw bon côté boobu noonu surtout côté bi ngay wax naan pour gars yi accepter la parce que hip-hop bi am na benn affaire boo xamante ne xëy na gars yi dañ koy jàngal booy quoi day nekk benn booy sa koñ wala feneen ak feneen ñu naan la foog ngay jege gars yi quoi. maanaam foog ngay jege gars yi pour ñu lay wane quoi. man dama nekkoon si ñoo xamante ne affaire boobu nekkuloon seen bopp te loolu noonu joué na lu bëri sama carrière quoi xaw na ma sonal benn côté. maanaam bëggaloo nekkoon booy kenn. waaw bëgguma nekk booy kenn et puis bëgguma tamit kenn di ma ne maanaam bëgguma ku may diriger en fait. bëgguma ku may ne lii nga war a def wala nii la quoi. man dama utoon sama propre monde si rap déglu ma ay Daz Flex ay Tupac Biggie affaire yooyu dama ñëw ànd ak li nga xam ne moom laa fekkee. te loolu man rek maa ko mënoon demee quoi mais su ma toppoon benn bro wala benn grand frère boo xamante ni si rab bi la nekk du demee noonu. xëy na loolu moo def style bu may rabee wala ñi may tegoo si beat bi ak li may wax yëpp quoi. yow ñan nga doon déglu au lieu de Daz Flex ay Wu-Tang Clan. waaw man ba ma ñëwee ay ñoom DMX laa doon déglu ay ñoom T.I. J.Cole la lu may déglu jamono bi bon internationalement quoi. mais damay déglu lépp li nga xam ne underground la surtout underground yu fës yi nga xam ne. irréprochable quoi ñi nga xam ne ñoo ngi fii kenn mënu leen werante quoi dama leen di déglu nice quoi. hip hop bi nu mu demee fii Grand Yoff waaw Grand Yoff hip hop bi ça va mu ngi ñëw ñoo ngi gis ay kanam yu ñëw par ndànk-ndànk yoo xamante ne kenn du leen contesté si rap bi quoi instant bii nii. leer nañu quoi moo ngi nii moom instant bii bon nee naa bon peut-être Grand Yoff fii ak quelques années moom dina nekk loo xamante ne bon rap Galsen dinañ ko respecté carrément quoi. maanaam boo waxee rap Galsen di nga wax Grand Yoff par force parce que am na ay boy yu fi nekk am na samay bureau yu fi nekk aussi ku mel ni xanaa mu xaaki mu ngi nii ñoo bokk studio. dofa ngi nii boo ko seetaanee YouTube di nga boo seetaanee vidéo wala ay son mu ngi ñëw quoi am na yeneen boy ay ñoom Badzo am na gars yu bëri yu fi nekk yoo xamante ni talent lañ quoi kese waaw sans compter ñi nga xam ne waxuma leen te gars yi xam nañ leen quoi.